على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. ñu ne lu tax ñu ne làmmiñam wu ñaaw wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara kuy ñëw sax boo xawee sori tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw yonent bi na jooju jikkoo de ku ko jikkawoo fi hiya fi naar fulaanatan fi naar ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne kenn ci ñun mi ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg fu mu dugg fa ak moom mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee si biir ñu sant yàlla cantu gu wér yàlla it nañu waaw leen góor mooy fi mu wax ci alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhum cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jariñ waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit loo xam ne ñiy liggéey ci yaramu nit solo sañ ko jox néew na cër bu ko mën a wóotu manis naa wutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër wala ñu sàkk ca paxe ba mu des aw làmmiñ fa mu nekk la ak la mu fay def ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind jële nañu ci abu hurayrata mu ne radiyallahu anhu am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fulaanatan mën naa nekk góor wala jigéen diw góor a jigéen a ko bokk di wax ñuy wax ci diw ku ñëw di wax ci diw la tax yonent bi bàyyi ko muy wax lu baax la doon wax loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy la ca ëpp ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli aka mën a saraxe du laal ab lal saa bu nit ñi ne baasin yàlla mu ne fojjat weeru koor waxaale wuñ ko julli gi may wax nag bokkut ak julli yi juróom wala julli ci ajjuma waaye julli goo xam ne dangaa yarum jàpp rek mu soob la nga jóg di julli loolu la ñuy tudde julli ku bari moom lañ doon yéem ci kooka lañ doon yéem ci moom it ci kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi moom waxaale wuñ ko neexaluñ ci kenn ba ñuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeem yu bari am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom wax dëgg yàlla buñ ko séenee nag wàññi ko ñu ne lu tax ñu ne làmmiñam wu ñaaw wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara kuy ñëw sax boo xawee sori tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw yonent bi na jooju jikkoo de ku ko jikkawoo fi hiya fi naar fulaanatan fi naar ñu dellu si ne ko kii de moom xamuluñ ko julli yu bari xamuluñ ko woor gu bari waaye daal bu jullee farata noppi na ca bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca amul gunge amul gàttandu waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara waaye kenn du tudd fi moom ku fi nekkul sax far yonent bi ne hiya fil janna kooku dem na aljanna te faatoogul kee dem na ca safaan ba te faatoogul bu tuubul ñu xool nag làmmiñ nu muy lekke jaamu yàlla gu toll ne julli yu bare yoo xam ne waa ji da koo soob rek mu di ko def wala soxna si jigéen ji waaye sarax ni mu toll fu mu toll mi ngi saraxe waaye koor ni mu toll saa bu waree tàmbaliwaat di gàttalu di gunge waaye ana nu ko yonent bi àttee ci ne bu tuubul jaar na yoon dem safaan ba mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax rawati nag ay dëkkandoom te bokk yi dëkkandoo yaatu na lool
bu ñu ko jàppee rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk waaye koo bokkal suuf si kaw suuf sax moo xam mi ngi dund wala dundul rawati buy dund nag sa dëkkandoo da ngeen a xamanteegul ndax yéen a bokk suuf si di bokk jaww ji di bokk li ngeen di nooy bokk benn boroom subhanahu wa taala moo tax lislaam bu ko ab jullit dee jëfe du seet la ko ca soob rek mu jël ko la ko ca soobut mu teg ko ne diw ñoo ma ko yaayoo moom la alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di bu alxuraan ñëwee la leen ca neex ngeen jël la leen ca neex ngeen teg fële déedéet afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd du noonu moo tax jullit bi mooy koo xam ne jullit dëgg-dëgg bu ñu koy wax mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi wala moo leen ko tere moo leen ko digal mu daal di cay teg tànkam te dutu ko teggi moo leen ko tere mu fas yéene bu ca nekkoon yi mu tegg ci tànkam te dutu ko ci teg mukk xàmmee li ko amal njariñ ak li ko amalut njariñ njariñ nag bu ñu ko dee wax ci ak jaamu yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mu mën ca amuk pay waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yépp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ñoom ci lu dul noona kenn ku ci nekk buñ la yeeyee guddi na la diwalee seet du la jaral taalab lamp loolu ab jullit di mel moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd teg ci ay yoxoom al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi am na ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu nee na mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ab tukki bu yam rek soriwut lool ba ëpp nee na nag bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna te ku dem aljanna wan na nga naaw sawara yonent bi ne ko laaj nga lu rëy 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 lu yomb la nag ci ku ko yàlla man loo maanaam ki ko yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca yàlla gatandu ko ne ko da ngay jaamu yàlla daal bañ ko bokkaaleeg dara daal mooy koo xam ne raxul dara wa tuqimu salaata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujjul bayt fu la waxtu julli fekk nga julli ko te fas yéene di liggéey bu lew ba mën a matal ponkub azaka bu wooru koor ñëwee nga woor ko te bu aj jotee boo amee loo aja ji nga aj te fas ko yéenee waajal di ko waajal di waajal aj ne ko ma dolli la ci loo xam ne nag yooyu yëpp ku koy def su fekkee munta liggéey bay war a génne asaka wala am na wéré di ku koy tee woor amut man ba ko yóbbu màkka nay jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara te fonk waxtu yu juróom te téye aw làmmiñam bokk yi xool leen ñam dem wetti li jëleen ci lu baax di jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara di julli juróom di woor weeru koor di liggéey bu lew fas yéene génn asaka fas yéene it waajal aji makka mu ne ko yooyu yëpp li leen boole ku mënut lee am na lu leen mën a wuutu luy yóbbu nit aljanna mooy téye daal di laal làmmiñam wu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam ne ko téye kii Sufyaan ibnu Abdillah it nee na laaj na ko ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne dootuma ko laaj keneen mu ne ko da nga naan gëm naa yàlla te fekk ba nga koy wax ma ngi sa xol ba fas nga yéen dootoo ci dalu gën a mukk ak yam àndal ba ca topp mooy koo jox randiw ci wax du ko gëm boo ko nee juróomi waxtu du ko jaral jóg juróomi waxtu day bàyyi ba mu soob ko rek xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn alxulf fil wa'd laanil xalq mooy ko wax nga ñaan ko yàlla wala mu wax ko wax ñagas jëmale ko ci moom loolu am ñu koy def waaye tazkiyatu nafs di wane boppam fu mu toll naan moom mooy nangam wala ñu ne ko yaway nangam te du ko weddi te xam na ne du nangam li qawli rabbi fiihi laa yushakku fii surati najmi fala tuzakku anfusakum wa a'lam bi man ittaqa wa gayriha kal masxi wa duaai ala alwara bi durri wal aswaai ba ca dolli ko mooy kaf gu bari koo xam ne ab jotaayam kafi kese la kaf ak ree rek wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese
la tax ñuy ree ci aw làmmiñ lay jóge ay nopp di ko jël léeg-léeg it moom ci boppam mu wax loo xam ne mooy gën a neexaree ca la waaja di wax loolu it sëriñ bi nee na du sàmmoonteeg aw làmmiñ waaye la ca dolli ko mooy lu waay wax rek dëkk ñaanal nit ñi ab safaan diw yàlla na ko nangam dal diw yàlla na dajeeg nangam diw yàlla na dajeeg nangam te dara jagu ca moo tax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ca delloo jànge ko ca jële ko ca ñenu gën a jege day yomb lool bokk yi ma tudd lépp muy juróom-ñetti yëf mooy fen jëw werante dàggante di yëjj nit ñi loo wax kenn du ko jox rendez-vous du ko gëm di rëbb nit ñi di leen tëkku ak di yëkkati sa bopp wala ñu di la yëkkati ci làmmiñ nga ne cell wala ngay bari ay kaf lool lu amul benn njëriñ donte am na kaf yoo xam ne mën naa amal nit njëriñ ndax da ngay kaf ak nit ba wax ko li nga ko bëgg a wax te du mer waaye wax joo xam ne mënu si saa jële dara lañu Sëriñ Tuubaa yi wax ne sàmm leen seen làmmiñ ci juróom-ñett yi ku dem ci Sawdu Shubaan bu xaajum ñetteel ba da nga ko ci fekk ma xaaj ñetteel mi ngi tàmbalee ci ihsaanukum an ta'budu dal minani ka annakum tarawnahu bil a'yuni in lam takunu qad ra'aytumuhu fa qad ra'akum faraqibuhu lu ngeen yëngal rek xam na ko kon boog làmmiñ mu ngi noonu ci lu néew ci lu bari nañu fexe ba jëm aljanna ci suñu làmmiñ mooy di jaamu yàlla te fexe ba doo gi tudd kenn loo ko war a tudde waaye nañ fexe ba moytu yoon wu jëm ca safaan ba mu jaare ci suñu làmmiñ mooy di fen di jëw di werante moom sëriñ bi jàngale woon na waxoon na lu mu doon xaqiqatul mirai inda man dara juxuudu xaqin baadama qad zahara wa dafauhu bi baatilin wa basi li kurhi xafdil jaahi inda annaasi werante dëgg moom moo gën a bari ci jamono nee na mooy fekk lu ne fang di dëgg nga dindi ko tuxal ko te doo fa teg dara boole ko nag mu jaral la ñu ray la ca ndax la nga cay bañ du dara lu dul la nga weddi te muy dëgg rek nga bëgg a saxal ne la nga weddi yow la nga wax mooy dëgg la ko wax du dëgg yàlla nañu ci yàlla musal ay gaaf yoo xam ne yii yonent bi jàngale na ne ku watt aw làmmiñam jaar na ci yoonu jëm aljanna ndax nee nañ ko diw farata képp lay julli waaye weeru koor dong lay woor amul naafila amul dara waaye nag aw làmmiñamam du ca wax kenn dara mu ne ma nga àjjana te demagul ñu ne ko kii day du sëlmal saa bu sëlmalee farata taxawaat na saa bu weeru koor jeexee it umaat na waaye nag làmmiñam ba de moom lu ko ca neex wax nit ñi ba ay dëkkandoom ñëpp dañ koy muslu mu ne leen bu wàccul yoon boobu de tuubu ko mi ngi jaar yoonu sawar yàlla nu yàlla defal dëgg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimiina amiin faaza allaziina xaafazu ala siyaam shahril bihi ughliqa baabun lil iyaam. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Saxaw gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.